asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar tey incha allahu rabi dama fas yéene indil leen benn secret bu am solo lool ndaxte ñu si bëri dañ naan xanaa yow moom noob rek ngay joxe alors que duñ joxewuñ noob kese noob dafa nekk loo xam ne ak dafa diggante yi mbir moo xamante ni moom la ñu nit ñi di gën a laaj ne bu fekkee ne téeméeri nit daf ñëw woo mun naa wax ne 90 yëpp. si wàllu noob la ñuy wax diggante sama jëkkër sama jabar sama mag sama rakk sama nangam loolu rek moo tax waaye ñun lépp yor nañ ko te lépp lu ñu yor si luy jëriñ doomu aadama dinañ ko jox moo xam muy wàllu wërsëg wàllu kaaraange wàllu wér-gu-yaram wàllu tukki wàllu diggante lépp incha allah waaye tey nag secret bu am solo laa leen indil si ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe am te ñëpp xam ne ne jamono juñ toll ni nit ñi kenn dimbaletul kenn nit ñi képp koo si gis rek tey ji mi ngi nekk si boppam waaw kon nag ñàkk moom jigul góor yal na yàlla defal ñu tawféex mais ñu am bu yaatu boo xam ne dañ si mën a jëriñ si bopp jëriñ si suñu njaboot jëriñ si képp koo xam ne yaakaar nañu ndaxte boo amul dañ lay xeeb yàlla rek mooy mayee yal nañu yàlla may ñu ñëpp te yàlla itam mooy faj aajo ñu lépp lu leen mënti jox secret bu leen mënti jox bu ànd ak ndogalu suñu borom nag yàlla dana mottali lépp incha allah kon lii def leen ko yàlla dimbali leen yàlla dafa leen tawféex yàlla dafa leen taysiir yàlla ubbi leen ubbi buntu wërsëg yëpp si zaahir ak si baatin kon secret bi ma leen di jox nii yaakaar naa ne image yi mujj yi nii lem gis ngeen ko si gis ngeen si lem gis ngeen si xorom polle gis ngeen si itam xorom waaw xorom polle ak lem moom ngeen di jaxase def ko si xambu si siwo bu mag di ko sangoo sa guddi loolu képp ku koy def incha allah yàlla dana dafa tawféex doo ñàkk dara kenn du la gis di la yërëm te lem bi mooy mujj defal xorom def xorom polle def si lem bi def ko si siwo si ndox rek di si sangu sa guddi balaa nga tëdd nga di ko def bët bi set saafara soosu moom bu mu jeex mukk waaw de ko def rek incha allah fure bi di nga yokk ba yokk ko incha allah beneen bi mooy suratul fatiha muy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin moom ngay bind 41 fois boo bindee fatiha 41 nga def ko saafara waaye nag waxtu julli maanaam boo jàppee ba pare ba war a julli jëlal saafara si nga raay ko sa yaram nga julli soo jullee ba pare ba sëlmal jëlal sa kurus nga def fatiha 41 fois nga wirdu ko nga def ko bu juróomi julli yëpp mat lii nag jullikat yi ñoo ko mën a def ku du julli moom jarul sax naan ma ay ndax su ma du julleeg nangam lii kuy julli moo ko mën a def soo ko defee di ko def bët bu set balaay weer sax yow di nga gis ay soppeeku si yow am dana la dikkal xéewal dana la dikkal lépp loo mënti liggéey yàlla dina si def tawféex di nga am ubbeekaay xaalis dina la yomb incha allah beneen bi mooy da ngay bind loolu bi itam bind boppam la da ngay bind fatiha waaye fatiha bi ba'da kulli aaya maanaam aaya boo jot si fatiha soo defee bisimilah rahmaani rahim nga def la xalqa samawati wal ard ba mu jeex nga bind ko 7 fois wala 70 yaay xool soit nga bind la xalq si aaya boo jot si fatiha 70 wala 7 fois nga bind ko ba fatiha bi jeex soo paree loolu tam nga def ko saafara di ko raayu suba ak ngoon billaahi wallaahi tallaay lii képp ku ko def bu neexee yàlla suñu borom xawma kan demee yow moom dootoo tàllal loxo kenn di ko ñaan sa soxla yi dana faju te itam am boobu bu ñëwee si yow maa ngi lay ñaan di la sàkku nga di si dimbalaate képp koo gis tane ko jàppale ko képp koo gis mu ñëw si yow di la ñaan may ko yaatalal sa xol yaatalal sa lépp bul bew bul rëy képp koo mën a dimbali si sa alal dimbale ko toggal ñam bu doy képp ku ñëw sa kër na lekk ba suur képp koo gis bokk ak moom koñ war nga gis ku mu nekk sa mbokk nga war koo dimbale ko te bul xaar mu laaj la ko te am na ñoo xam ne dañoo xaw a kii tuuti duñ mën a ñëw di su soxla képp koo gis te mën ko dimbale ko li ma leen jox nii lu am solo la dégluwaale vidéo ba mu jeex ngeen def ak seen bopp ñun ñu ngi dimbalante ay yéen képp koo xamante ne nii li ñuy joxe yëpp jafe na ko te mënu koo def wala amul jotam wala yu demee noonu bu ñu contacter dinañ dimbalante ak yéen ndaxte ñi ma gën a xam ñu si gën a bari xam nañ man damay doxalee ak yéen ndaxte ñun ñëpp ay doomi aadama lañ te dañuy dimbalante man see am yool ëllëg yàlla mën ñoo yóbbu ajjana incha allah ku yéen yàlla dafa jàmm ñu ñëpp yàlla dafa ñu tawfeex dafa ñu taysiir asalaamaaleykum wa